Matros la dangaa mel ni lu xaw a triste. Je suis dans des problèmes. Quel genre de problème? Ça fait 3 mois j'ai pas vu mes règles. nga ne lan dégguma. ci sa nopp yi bu baax. waxal nga ni. damaa biir. nga ne lan. yaa may dégg nii. yow kay waxal rek. damaa biir. Matros bàyyi sa prank yi nag bàyyi sa caaxaan yi nag. j'ai l'air de rigoler. waa léegi kon yow kan moo la biiral. kan moo ma biiral ku dul yow. nga ne lan. yaa ma biiral. xoolal du man de. xam nga lan laa bëgg. lan. nga nekk nit laa la wax. nit laa do yow li nga wax nii du man. boobu ba tey maa ngi nekk di seddal nga nekk di tàngal. parce que defuma ko. yow yaa ma ëmbal amul keneen ku ma ëmbal te danga koy nangu par force. yaa may dégg est-ce que. Matros xoolal man kilifa laa ci réew mi ah. kilifa nga ci réew. léegi yow nga ne man la léegi man nan laa ko doon defee. tëddee nu mu la neexee. astafurlah léegi loo bëgg. soit ma wax ak sama yaay nga takk ma. waaw léegi je suis d'accord léegi nañ def noonu. wala non loolu du ma ko def. lan moo tax. parce que yow matoo da nga manqué. li ngay wax nii tey nga see xalaat yàlla. tey ngay doog a xalaat yàlla yow. loo bëgg wax man musuma see xalaat yàlla. daanoo ko def. non yow loo ma jàppee. yow pervers nga. mu ni. konaar nga. manquant kunkan kërërëg nga yow. yow li nga ma wax sax man laa dul def. li ma la wax di nga ko def par A ou par B. léegi xoolal da nga yàq biir bi dégg nga. comment ça yàq biir bi. noonu nga war a def nag léegi yow li nga wax ni man sax fan laa ko doon defee. si kër gi matin midi ak soir. ah kon de efficace naa.